Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq te di leen baal àq di leen ñaanal di sàkku ci yéen tamit ñaan dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale fii ci seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi mbokk yi tey taxaw seetlu bi ñu ngi ko jëmee ci jëmm jooju ngeen di seen ak mandarga mu taaru moomu nga xam ne mandargam lislaam la rek muy jumaa jooju ngeen seen jëmm ju tedd jooju liggéey ko yàlla dogal na nag waxuñu ci moom dañuy wax ci ay jikko wala ay jëf yu nu gis waaye waxuñu ci moom fii la juddoo fii la gën a àdduna ñi ñooy mbokkam doy na sëkk ci présentation bi mooy Serigne Makhtar Diène la tudd duñu ko romb ndax li itteel te itteel nu te jàpp naa ne moo itteel yéen ñiy déglu mooy xam lii ñuy bëgg a wax lan la ci jëme ko fi bokk na ci moom xam naa ne li ñuy def bokkut ci li koy gënal ndax moom xam nañ ko bu baax li muy def bu fekkoon mën na koo def ba noppi malaaka yi koy bindal duñ ko xam sax du ko xam diggante mag yàlla rek lay def ñun ñiy jonjoog moom ak ku jonjoog moom xam nga ko nit la koo xamante ni daanaka li muy jànkoonteel ci nëbbu dara mbir mu muy def ngir yàlla kenn xamul nu mu toll loolu tax tey ñu bëgg a wax rek ci li nga xam ne def na ko muy te mën na noo tàmbalee feneen sax xañ na loolu ñu bari xamuñu ko wala ñenn xam na ko muy li nga xam ne Sëñ Tuubaa bëggoon na ko ci dëkk bi muy jàng ak jàngale ñu bari nett leen xista yoo xamante ni dañ daan wax ne sëñ bi da daan wax ne man de bokk naa ci ñi cet jàpp ndax sama bëgg-bëgg moo nekkoon Touba nekk fa di jàngale alxuraan te loolu yàlla natt na ma ba amul kon dañuy wane ne képp ku nekk Touba di jàngale alxuraan yaa ngi ci bëgg ak Sëñ Touba ga yaa ko ca wuutu te sëriñ bi dafa am lu mu bëggoon ci alxuraan da ko bëgg goo xamante ni kiimaane la ku ko ci masa nekkal xamut ci yow benn sikk ku ko masa xam wala nga mën a alxuraan sëriñ bi bëgg na la te kenn mënatu koo jaxaseeg yow kenn mënatu koo wutal sikk ci yow laa bëgg a wax bokk na ci képp koo xamante ni xam na sa digganteeg alxuraan fan la toll jàpp na la jàpp goo xamante ni jàppuk saaxir la wa jàppuk baatin la lu tedd wala lu teraanga ju mu yor yow la ko yéene jox la ko bu dee ñaan ci yow lay tàmbalee di la ñaanal yàlla sàmm la aar la yàlla defal la tawféex yow lay tàmbalee lu muy def lu baax lu muy def ci yow mii nekk ci téere bi ci lay nekk ku nekk xam na ne bi muy nekk njaareem ak bi muy nekk céyeen ak gànnaar ak fu mu mas a nekk rek alxuraan amutal na ko fa daaray kaamil joo xamante ni guddi bu nu xëyee danañ jàng ñaari kaamil bu bëccëgee ñu jàng ñaar bu ngoonee ñu jàng benn juróomi waxtu yi daal bu ci nekk daanaka da nga daan ànd ak alxuraan mu tàmb lal fi mu daan tëdd néeg yi muy tëdd lal ba ca gën a kawe lal ba alxuraan la koy def di parfum di wax yaa kitaabal karima al tahbibi kitaabu rabbi kaane lii wa kuntu lahu walillahi bi sakkantu di tagg alxuraan taggin woo xamante ni képp koo xamante ni xam nga sëriñ bi sax da ngay bëgg alxuraan dégg nga ni ko sëñ Musaa Ka waxee mbaakol di bind di ko jox saalum di bind di ko jox boo féetewoo di ko bindal mu féetewoo di la dundal waaw muy mbaakol di bind di ko jox saalum di bind di ko jox muy jënd ay mool di carax boo féetewoo di ko bindal mu féetewoo di la dundal boo koy bayal di ko bindal mu sàkk ñuy bay di la jox ba àgg ci ne labatal la jigéen canal la ko nga ne guum ni am pitax yooyu yëpp day wane rek bëgg gi nga xam ne bëggoon na ko nga ko ku deeti jooyle alxuraan sëriñ bu mag bi moom moo ko daan jàng di ko bindulu yooyu yëpp day wane rek ñun bu nu bëggee xam lan mooy bëggu Sëriñ Tuubaa mooy bëgg alxuraan yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xayrukum man taallama alxuraan wa allamahu ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko jàngal loola nag suñ doon xam lan mooy méccam Sëñ Matar wala lan mooy ak bëggam dañuy wax ne bëgg na alxuraan bëgg Sëñ Tuubaa
yooyu nag koo ko seereel daanaka de doy na sëkk ci ab taalibe nga seereel ko. bëgg na ko bëggin koo xamante ni li Sëriñ Tuubaa waxoon ne masikan bil kitaabi maska dari bi yadil xaahidil basiri lil muhin, maanaam jàpp na alxuraan te alxuraan da nga koy jàpp ci ñeenti façon wala ñett. da nga koy jàpp ci sa loxo, jàpp ko ci sam xel, jàpp ko ci sa bët, jàpp ko ci sa xol. yooyu yëpp nag Sëñ Matar mi daf ko def. daara jii mu tabax nga gis ko nii, bi muy tabax ci këram daara di ko fa bàyyi di xaaj këram di ko def daara, booba këram melut nu tax mu war a am lool. ñu bari dañuy nekk ba xam ne dem nañ ba jekk ñu ne nan jéem a korkoral daara, waaye daara dafa ànd ak dundam di màgg di dem, dafa ànd ak dundam di màgg di dem. dégg naa ci moom mu ne ma jàngale naa alxuraan ñu fay ma xaw ma 20 000 xaw ma dara, waaye bëgg googu te loola lépp ak bëgg la woon ngoo xamante ni dafa bëgg alxuraan. mu jël këram nekk ci noonu, nekk ci daara. xam ngeen ne daara dafa bari ay jafe-jafe yu muy àndal, jafe-jafe yoo xam boo tàmbalee il faut nga am koo xamante ni dina la ci jàppale ci wàllu la ko dale ci góor ñi ba ci jigéen ju lay jàppale. yooyu yëpp bu lu ci manqué rek daara ji day daati sooxe. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tàmbalee suñu borom di ko tàmbali di ko wax yu Jibril ñëw ne ko iqra, mu tàmbali xam foofu dikk ci ci soxna Xadija ne ko man dama xam fee dafa am lu ma dikk ne ma mu ne ko kon yow daal loolu tu jinne, xam naa ne yow jinne du la jàpp, doo sadd doo xam dara du la jot, damaa jàpp ne wax yu mooy dikk ci yow rek ab yonante nga nar a doon. ba li ñuy wax ne koo gis mu taxawal ay mbir fii rek ci góor am na jigéen ju baax ju mu àndal. loolu nag dañ ciy porox ndollu tudd ci ku mel ni soxna Ami Mbàkke ma nekk ci daara ja, nga xam ne daara ji li Sëñ Maxtaar di dundale waa këram di ci lekk ci la waa daara jiy lekk. daara joo xamante ni xale yi ña nga dëkk ci étage, xale yi toppatoo ba leen di toppatoo te Sëriñ Tuubaa dafa waxoon bi muy dem di dénk Maam Cerno dana ko xale yi nan jàng te bunu saalañ. daaram laa mas a gis xale yi ñu dem ñu ne leen tey ñu lu ngeen di reere, ci xar mi ngeen di reer wala da ngeen di leer ndawal, ñu ne ndawal ga sàppi nanu nan nu toggal leneen lu bokk ndawal. loolu moom wax dëgg yàlla bi ma dalee wër ba léegi ci daaraam yi laa ko gis. li may wax nag wax dëgg yàlla man passé naa taggaate ak dikki, loolu moom du sama mbir dara lu ma ko jaral ci àdduna amul. du benn côté bu nit xalaat ba tax, ndax ñi koy def am na ñoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam danoo aaye ñuy taggaate daf koo bañ. waaye wax dëgg moom ak wax li xam ne ku ko dégg xam ne lu dëgg la, loolu moom kenn bañu ko. moom sax gënalu ko, waaye nag nit ki nag su fekkee yàlla ñun daf noo nattoo ñu nekk ci ay rajo ay kii ak di jàllale message, suñu gisee lu baax wax dëgg yàlla danañ ko wax, ndax loolu mooy suñu liggéey. wax lu baax ak gis lu baax wax ko, loolu mooy suñu liggéey. moo tax moom jëfam ji wax dëgg yàlla ñu ngi ko ciy ñaanal yàlla na bokk ci jëf yi Sëñ Tuubaa nangul boppam téel ko boppam. bokk na ci daara ja jàngalekat yi dañuy am ay prime sax di leen neexal. yenn saa yi ku dàq jàngaleek kan moo ëpp lu mokkalal ci xale, loolu lépp day jël ay neexal di ko jox ngir sëñ daara bi. loolu dafa baax ci moom. ab jàngalekat loolu tamit dafa am solo ci moom, di ko jàngal te foofa ay xale yu góor ak yu jigéen ñëpp fay mokkal. daara ja loo xamante ni mënoo toog daanaka lu ëpp 1 mois te déggoo xale bu ne la wàcc na bii wàcc na bee wàcc na, xale bu góor te xale yu góor yi jigéen ñëpp. loola nag bi mu noppee mu xam ne lii këram gi mu delloo ko waat ko alxuraan, nga xam ne kër ga lépp kër alxuraan la léegi. kër la goo xamante ni tabax na ca kaw tamit def ci kaw foo xamante ni xale bi su jógee ci suuf jàng fi alxuraan ba noppi am na lu ko dese mooy jàng xam-xam. ñu yégal ko ci kaw nag féetale ko fa muy jàng xam-xam, di fa jàngale xam-xamu àdduna bii nga xam ne nit ñëpp dañ koy soxla. ndax xale bi ëllëg bu fi jógee mën a am ci lu mu mën a jàpp. gis nga ne xale yi buñ mokkalee am na lijaasa yu mu leen di defal yoo xam ne day wane ne xale bi mokkal na alxuraan. lijaasa yooyu mas naa ko dégg mu ne lii fi mu toll li ma ci gën a jublu mooy ëllëg si biir état bi dem na ba dina jël ay jàngalekat, ndax internat yi ñuy tabax wala école yi daara yi nga xam ne da koy tabax day dem bu boobaa day soxla jàngalekat alxuraan bu fi yu fa mën a nekk. jàngalekat boobu nag buñ koy recruter wala di ko jël dana soxla lijaasa. lan mooy sa lijaasa ñu wone bu boobaa mën nañ koo jël mu mën a nekk koo xamante ni ku kii la. loolu it xoolal xale bi nga xam ne xale bi daf koy gunge ba xale bi bu demee bay génn daara ji sax du taxawaalu, fu mu dem am na lu mu war a mën a def. loolu nag wax dëgg yàlla ay jëf ju rafet la.
loolu doyut mu ne comme xale yi fii ci kër gi jàkka ji fi nekk ak ma nekk di leen ñu fi jullee di fi nekk di fi naafila weeru koor di fi julli seen waxtu juróom fii xam naa ne xat na wutal leen foo xamante ni waxuma la ñoom rek waaye waa koñ bi sax dañ fi mën di fi jullee si jëndaat beneen pàkk boo xam ma ngi ko jënd ay millions yu bari nga xam ne moom ci boppam tey bu doon keneen da ngay yëg ne këram gii daf koy changé dem defar fee foo xamante ni bur wi xale yeeg coowal xale yeeg yëpp duñ ko tàngal mu ne naa dëkk fële bu ko defee daara ji ñoom wutal leen ñu leen di toggal ak ñu leen di toppatoo fii ak man bu ko defee sama waa kër ya may nooseeg ya may def nangam foofa ngay gis xale yi ci farluk Sëñ Matar ay xeesi pom ak ay furweeg ay nangam xale bu mokkal wala bu jàng mu yéegal la ci kaw di la waxtaan ak yow di la def noo xamante ni di la berndeel bernde koo xamante ni berndeeg toog waxtaanal ak yow berndeeg di la jox yoo xamante ni ña fële amuñu ko lu mu ci bëgg lu mu ci jublu mooy xale ya nekk fee xam ne ku góorgóorlu dana lay indi fii yow it ngay góorgóorlu ci njàng mi njàng dafa yore ay pédagogie yoo xamante ni ku ko bàyyi rek ku ci bàyyi benn rek kii nga boole kook daara ji mu sécurité ko bala ngaa dugg ca daara ja da nga xam lu leer lay dugal muy sëñ daara beeg soxna ya fay dem ak ñiy dugg ak ñiy génn jàpp nag ne xam ne nit ki mënta ñàkk bañ a nag muy toog di toog ak doomam ak di gis doomam mu jàppal leen weer wu dee am na ci alxamis yoo xamante ni ku mu neex ñëwal nga toog fa la ko dale ci 5 heures ba nu julli gee nga toog di waxtaan ak sa doom di xool sam njàngam di xool santeem di xool léppam loola nag day wane rek nit ki kon confiance bi mu am ak moom it am na di si surveiller doomam lii yu mel nii nag wax dëgg yàlla dañuy ñaanal Sëñ Maxtaar yàlla na ko yàlla sàmm beneen bi ci des mu defaat loo xamante ni Sëñ Tuubaa da koo bëggoon ndax Sëñ Tuubaa ki ngay xamee ni kiimaan la ndax dafa waxoon Sëñ Masamba ak Sëñ Moodu Mustafaa ak Sëñ Fallu ne leen damaa bëgg ngeen ñëw dem Tuubaa te bu ngeen demee na ngeen dànd dëkk ba dëkk sori ko bu sama jumaa ji àgg ngeen ñëw di fa julli si Sëñ Moodu Mustafaa ne ko Sëñ Fallu mi da am na fu mu am sax fu ñuy wax ndindi dégg nga mu ne ko waaw kon yéen it na ngeen wut ca wet ga bu ngeen demee ngeen toog foofa bu sama jumaa ji àggee ngeen koy xoolal Sëñ Tuubaa bi mu nekkee njaareem 1927 la fi jóge ba 63 ci la jumaa ji egg xoolal kuy wax loola nga xam ne moom xamoon na ni jumaa ji dana egg loolu rek doy na Sëñ Tuubaa lu nu Sëñ Tuubaa wax wala fu ko murit yi teg rek sëñ bi ñu xam ne fu ñu ko war a teg la loo xamante ni ñëwagut ab diir la ci kanam nga ne bu sama jumaa ji àggee Sëñ Fàllu sant Ndindi Sëñ Moodu Musaa sant Usnul Mahab sëñ sama Sàmba sant Daaru Karim ba léegi foofu la ngay jóge di julli dëkk bi mu ñaanoon fi ñu ko fiy taxawal waxtu juróom di julli ak doon dëkk boo xamante ni dañ fiy taxawal waxtu juróom di ko ñaan ci waxtu wu nekk li nga xam ne na rawatina téereem bi nga xam ne mooy téereem Matlabul Fawzayni wal tusbitan fii jamaatan tuqim as-salawaatil xamsi dahban yaa akim di ñaan suñu borom mu defal ko dëkk bi muy dëkk boo xam ne dañ fiy taxawal waxtu juróom Sëñ Matar bu tabaxaatee jumaa ji dañuy war ne ñaanuk Sëñ Tuubaa googu mu doon ñaan moom bokk na ci nangu ñaan gi nangoo ci moom ndax ku nekk xam na ne fii nu toll ci Tuubaa borom xam-xam yi gëstu wax nañ ne téeméeri juma ak ñeent fukk ak benn mi ngi fi kon buñ ci dollee ju Sëñ Matar ji téeméer ak ñeent fukk ak ñaar mi ngi ci Tuubaa yi nga xam ne borom xam-xam yi seen gëstu àggagul na loola nag wax dëgg yàlla garaat la ndam la siggil Sëñ Tuubaa la ndax Sëñ Tuubaa ku koy xeexal ci ñaari point yi nga koy xeexale mooy nga xeexale ko ci daaree alxuraan ji sax bi waaye jumaa yu ñuy jullee man fee sax waaye amul leneen luñ koy xeexale yan saa nga gis ku yor oto bu rafet man li ma ci jublu mooy sagale ko sëñ bi nit ñi xam ne sëñ bi mën numaa kii wala kër gu rafet déedéet sëñ bi boo koy sagal wala nga koy xeexal ko ci defaral ko jumaa ju rafet ci dëkk bi xeexal ko defal ko daare alxuraan joom xale mi yëpp dañuy jàng gindeeku xool Sëñ Muntaxa lii mu summi nii loolu xeexab Sëñ Tuubaa la ak bëgg Sëñ Tuubaa te loolu bëgg Sëñ Tuubaa la kon daal te wolof yi benn addis boo xamante ni nit ñi sax dañ ko ràggal ne almadarisu xabla al masajid nee nañ addis bi baaxul wérul waaye addis bi ci maanaam mi baax na ndax parce que tabax leen daara yi soo ko tabax jàkka yi daara ji ci la imam bi génne ci lay demee ci kii ndax mënut a génne fii te ku nekk xam na ne bu njëkk alxuraan nu mu tuddati yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daaraam ji loonoon daaraam mooy ci biir jàkka ji ci la daan jàngale te jàkka jee bu noppee léegi danañ fa mën a tëral majalis jàkka la joo xam jumaa la joo xamante ni
wax dëgg si yàlla lañ ci def ci alal da ngay wax ne yéeme na bu dul woon dañ koy defal yàlla da nga naan li ak yàq la waaye li ngay defal yàlla moom dug yàq. boo demoon ci rajo yi dem ci carreleur bi dem ci marbre bi dem ci tabax bi nin ko defare fonk ko defar ko defir woo xamante ni taaru gi mu taaru jéggi na dayo wax dëgg yàlla te yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko tabax doonte lu toll ni kaaf ak printemps la yonante bi suñ borom tabaxal la ëllëg ay njënd àjjana njënd yoo xamante ni suñ borom bu koy tabax malaaka yi ñooy doon entrepreneur yi yonante yi ñooy doon chef de chantier yi loolu sëñ bi googu kër googu ku ko am foofu looy wax te alal yi dañ ko war a delloowaat yàlla ndax sëñ Matar mi doo ko dégg ci dara doo ko dégg ñu naa tudde nañ ko ak làmb doo ko dégg ñu ne kii wala dara yi muy def sax saa bu lay defal sax ba ngay siiwal ko sax ba muy tuut seen diggante foofu lay dagg ndax li muy def yàlla rek a tax mu koy def kon wax dëgg yàlla ñi ngi koy ñaanal yàlla mi mën a féq aw fan mu féq fanam lii mu def ko ci dëkk sëñ Tuubaa bi yàlla na ko yàlla nangul boppam sëñ Tuubaa nangu ko te mu defaat fi yeneen kenn du ko ñaanal naa ko lii mu kii ci waaye dañ koy ñaanal mu taxawalaat yeneen ndax ñiy def lu baax gënuñu koo bëgg lu baax te gënuñu koo xam yoon wi te sëñ Abdou Khadir ba weeru koor jotee mu ne sëñ Modou Moussa damaa bëgg a woori mu ne ko foo jëm mu ne ko Touba mu ne ko lu baax de baaxee ne fépp waaye sikkee ne Touba sakkane ne Touba kon yii sëñ Maxtaar duñ la ñaanal rek bàyyi la noonu ne la tëddal sa jaan wàcc na yii dañ lay wax ne la am na yeneen lu desaat loolu yàlla na la ci sunu borom xiir yàlla jàppandil la ko ba nga defaat yeneen yoo xamante lii ay tàmbali la wala asaka lay doon ñu ngi jégalu bu baax xam na ne lii benn du sa mbir yow ñu lay nekk di la wax ak def na ñu ni mii di wax sax loolu du sunu mbir di wax ci nit ñi rek di dem wax dëgg yàlla du sunu mbir waaye nag lu baax moom wax dëgg yàlla duñ ci tay duñ ci bañ a wax ñu ngi ñaan yàlla sàmm la te aar la yàlla sécurité la te yàlla defal la njaboot gu barkeel tey lii nga defal sëñ Touba ñëpp nga ko defal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor